ak Touba Mbella TV ay information yu wér te wóor ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel na ngay bës fii tous cloche notification bi nekk lépp daal di yomb Touba Mbella TV ay information yu wér te wóor. bi ci topp ma di ko wax dégg nga liste Pastef bi man dama jàpp ne ci histoire politique bu Sénégal amul liste bu ko gën a riche amul parce que da nga fay fekk maître Tall ñu ne moo mën nga wax ne moo représenté justice bi yépp ci parlement ba nga fekk fa Aliou Ndao ancien procureur kër yi xam nga ne moos kéwug lépp lu jëm ci texte ak organisation loi ak lépp lu nga xam ne dafa jëm ci droit xam ngeen ne moos maîtriser na ko moo tax di ngeen gis mbokk yi di ngeen gis assemblée bu doy waar nga gis doyen Alla Kane liste bi am na mag liste bi am na agriculture am na baykat wax ko ci wolof liste bi am na nappkat liste bi am na sàmm liste bi am na juriste liste bi am na procureur liste bi am na yaay liste bi am na baay liste bi am na maam liste bu complet ngi nii mbokk yi macha allah yàlla bu ci cat dugg nga am Guy Marius Sagna ci liste boobu am fa Sara Wagué di xale bu ndaw ci liste boobu am fa maire Amy Dia waxoon naa ko am fa Ndongo Diop waxoon naa ko am fa Cheikh Thioro Mbacké ñi taxaw ci hémicycle bi nga xam ne ñëpp xam nañ ni ñii ma tudd ñi ñëpp ay homme de principe lañ ak ay femme ay nit yu am principe lañ lan moo gën a nekk fierté Sara Wagué taxaw même pas 25 ans taxaw ci hémicycle bi di défendre Tambacounda nga xam ne discours am ba ci kanam Macky Sall kenn du ko fàtte lu ko dal loolu la léegi nag sama problème mooy kan mooy nekk président assemblée nationale xanaa doyen Alla Kane wala xanaa Guy Marius Sagna wala ma def ci point d'interrogation kan lay doon parce que Guy Marius Sagna boo ko defee as président assemblée nationale moom ku ko xam-xam ne moom daf fi nekk pour askan wi te dëgg neexul mais président assemblée nationale da ngay toog rek di séddale kàddu ak jël ay dootul mën a wàcc sur le terrain parce que day nekk institution bu mag dootul mën a wàcc sur le terrain di xeexal askan wi ak di leen jàmbatal seeni jàmbat moo tax askan wi xam naa duñ bëgg ñu def ko président assemblée nationale wala xanaa kon ñu def ko sax Cheikh Thioro Mbacké une bonne fois ñu am un marabout bu nga xam ne mooy nekk deuxième personnalité du pays Serigne Cheikh Thioro Mbacké yooyu na ko de waaw ak keneen ak keneen ak keneen fàtte naa Cheikh Bara Ndiaye ngeen baal bu muy lim dama ko fàtte woon Ousmane Sonko dëgg rendre na hommage waa daara nag Cheikh Bara Ndiaye mosul dugg école mosul toog ban di jàng ABC waaye nag ci daara ji la génnee loolu fierté la mbokk yi dem assemblée nationale ku xam Cheikh Bara xam ne ku am culture générale la ku xam-xam ne ku mën a revendiquer ay droit am la am na sax ñu naan lu tax Cheikh Bara defuñ ko ci liste Touba bi déedéet man jàpp ma ne foofu lañ ko doon def fi ñu ko def nii baax na parce que boo ko defoon Touba dafay mel da nga manque de respect parce que Cheikh Bara amul base politique Touba nekkul politicien bu fay politique nga dem jël ko teg ko ci kanam ay nit du leen neex wala mën a indi frustration moo tax Ousmane Sonko ku xam li muy def la mu roof ko ci liste nationale bi jërëjëfati Sonko balaa audio bi gudd